Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan liman fis sama'i ila wa fil ardi ila wa salatu wa salam ala man ursila bihi layla sayyidina wa nabiyyuna Muhammad man nala ma nala bihi nayla wa ala alihi wa sahbihi khurril muhajjalina wa sayyidil mubajjalina wa radiyallahu an shaykhil suyukhi abul abasi abul faydi mumid kulli awliya rahman fa akhni bihi ahmad ibn muhammad bun salim bun tijan sirifil fatihime wa ala alihi wa sahbihi wa muhaddamihi wa talamisihi wa man tabi'ahu wa man wa ala. Mbokki ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad ñu nag yéen waat fii ci Étoile TV ci sunu jeetaayu xam-xam di ci ànd ak oustaz Omar Niang. xam naa ñoo ngi yemoon ci al istixaam nag waxoon nañ ci li ci Abu Bakri Sadiq waxoon nee na al istixaam mooy nga bañ a bokkaale ak yàlla kenn, loolu mooy al istixaam. waaye nag su ila an Omar radiyallahu taala anhu, ñu laaj Seydina Omar yal na ko yàlla yokk yërmande, moom mu ne al istixaamu an tastaxima ala amri wa nahyi. mu ne al istixaam nee na an tastaxima mooy nga jub ala amri ba pare di digle lu baax ba pare di ko def, wa nahyi di tere lu bon ba pare bàyyi ko. loolu daal mooy njub. ndax yonent yàlla Muhammad waxoon na ne balixoo nii walaw aayatan, de leen may jottali donte benn aaya la sax ku ko man na koy jottali, ndax boo ko defee koo ci gindi yàlla mën na laa fay sa àdduna ak sa alaxira. te waxaara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man raa minkum munkaran fa yuhayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi xalbihi fa zaaka adaful iman. yonti yàlla Muhammad nee na ku gis lu nga xamante ne sib nan ko, nee na nanga ko dindeeg sa loxo. bu laajee nga xeex ba mu dëñ, nee na nga dindi ko. nee na boo ko mënul la dindeeg sa loxo nga dindi ko sa làmmeñ. waxala wax ba gaa yi dindi ko. nee na boo mënul koo dindeeg sa làmmeñ, nee nga dindi ko sa xol, ndax loolu nag nee na day yokku ngëm. dindi ko xol boobu noonu day yokku ngëm. alxalifa nag bu ko arab waxee mooy lan ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. xalifa boo ko déggee mooy ki nga xamante ne day digale lu baax ba pare di ko def, ba pare di tere lu bon ba pare bàyyi ko. loolu koo dégg ñu ne la xalifa la te nekkul ci ñaar yooyu benn, xamal ne xalifa papaam la waaye du xalifatu yonent yàlla Muhammad ci kaw suuf. ñu laaj Seydina Ousmane lan mooy al istixaam. Seydina Ousmane ne al ixlaasu mooy nga sellal. istixaam boo bëggee xam lan mooy njub mooy nga sellal. wa qaala llaahu taala wa maa umiru illa li yahbudullaha muxlisiina lahu diine. yàlla nee na digaluma leen mukk lu dul ngeen jaamoo, waaye nag bu ngeen may jaamu da ngeen fexe ba jaamu googu nag ngeen sellal ko te yàlla tax. bu leen ma jaamu ngir nit, bu leen ma jaamu ngir seen moromu doomu aadama, jaamu leen ma ngir sama jëmu man yàlla. yonent yàlla Muhammad waxoon na ne kulluhum xalakoo ilal alimuna wal amiluna kulluhum xalakoo ilal amiluna wal amiluna xulukum xalakoo ilal muxlisina. mu ne nit ñëpp alku nañ ba mu des ñi nga xamante ne jàng nañ, waaye tamit ñi jàng ñëpp alku nañ ba nga xamante ne ñiy jëfe moo ci des, waaye ñiy jëfe ñëpp alku nañ ba mu des ñi nga xamante ne ñooy sellal la ñuy jëf. kon nag ala axlis al ahmal waxlam bi annahu xuyurun fala yarda xalbu tasoobu. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na nga sellal mbiri te nga xam ne yàlla ku fiir la, du jël jëfi di jël benn xol bu nga xamante ne jaxase naa ko moom di ko supporter. boo bëggee sellal da ngay moytu lépp lu nga xamante ne yàlla bëgg ko nga bàyyi ko. ñu laaj Seydina Ali ne al istixaama mooy adaul faraidi, mooy nga joxe farata yi. istixaama daal boo ko bëggee dégg mooy nga joxe farata yi mooy lan
mooy julli juróom asaka woor ndax yàlla wax na ne inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma rasaxnaakum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabura yàlla ne inna lazina naka gaaña nga xamante ne yatluuna ñoo ngay jàng alkitaaba téere ba nee na nag wa aqamu salata ñuy taxawal julli wa anfaqu ñuy joxe mimma rasaxnaakum ca la nga xamante ne wërsagal naa ko naka lañ koy joxe ne sirran ki nga xamante ne dafa fekk nga toog mu génne xaalis bi ci si poosam ndànk jox la nee na boobu baax na waaye ki taxaw ba ñëpp nga xamante ne toog nañ ñoo ngi lay gis mu génne xaalis bi joxe ko ci kaw ñëpp gis ko tamit loolu baax na bu ci jubluwut ngistal bu ci jubee pour nit ñi ñëw joxe asaka tamit loolu moo gën waaye ñaar yëpp baax na ki joxe ci secret ak ki joxe tamit pour ñëpp gis ko te yonent yàlla Muhammad nee na bu ne la islam ala xamsin sahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad abduhu wa rasuluhu wa iqami salat wa itai zakat wa sawmu ramadan wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan nee na l'islam dañ ko tabaxe ci juróomu ponk bu ci njëkk bi mooy nga seede amul benn buur bu ñu war a jaamu lu dul yàlla waaye tamit na nga seede ne yonent yàlla muhammad kat yàlla moo ko yónni ndaw ak yàlla la yàlla moo ko wàcc ci mbindeef yi pour mu ginde leen wa innaka la tahdi ila siratikal mustaqim yow nag yaay gindewaate ci yoon bu jub nee na nga xam loolu waaye tamit wa iqaami salaati nga taxawal julli juróom yëpp na ngeen ko joxe loolu tamit bokk na ci luñ tabaxee l'islam waaye nag wa itaay zakata nga joxe tamit joxe asaka tamit bokk na ci ponku islam waaye wa sawmu ramadan ñu woor weeri koor tamit bokk na ci ponku l'islam mu ne wa hajjul bayti tamit aji néegi yàlla ba waaye loolu nag ñoo ngi koy sartal ci ki nga xamante ne mën na ko te tamit na nekk farat benn yoon lay doon farata ci moom waaye yonenti yàlla muhammad nee na awalu ma yuhasabu bihi lil abdi yawmal qiyamati asalaatu nee na li ñuy njëkk a réglé ci jaam bi ëllëg yawmal qiyam nee na mooy julleem bu baaxee na jàpp ne léppam baax na waaye tamit julleem bu bonee na xam ne léppam bon na ndax kat julli nee nañ mooy boppu jaamu yàlla yi te kat bopp bu daggee kat xamal ne ab dund dootul desati ci jëmm googu noonu boroom xam-xam yi nag biñ leen laajee ne leen lan mooy njub nee na njub daal buñ ko doon xool dañ koy xool ci ñetti masala ñetti yoon lay ñëwee ñu ne ko lan mu ne al istiqaamu bil lisaan wal istiqaam bil jinaan wal istiqaam bil nafsi nee na njub daal ñoom daal buñ ko doon xiyaas nee na ñetti yoon lay séddale bu njëkk bi mooy nga jub ci làmmeñ boo jubee ci làmmeñ ba pare jub ci sa xol boo jubee ci sa xol ba pare jub ci sa bakkan ñetti yooyu noonu la boroom xam-xam yi wax ne moom la ñuy xoole istiqaam ñu ne bu njëkk bi nag al istiqaam bil lisaani al mudaawamatu ala kalimatu sahaada mooy nga sax mooy jub bi nga xamante ne yaa ngi koy jubee sa làmmeñ mooy nga sax ci baatu seede yi ndax awalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaan yi mooy mu wër ngëmam ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ndax nag dañoo ne kullu mawludin yuladu alal fitri fal abwaahu yu hawidaanihi aw yu nasaraanihi aw yu majjisaanihi nee na képp ku juddu fooy balance nga fooy bu weex tal nee na nga juddu ci lislaam nee na kay li fi nekk say ñaari waajur ñoo lay def yaxut wala ñu def la nasaraan wala ñu def la loo munti doon waaye daal ku juddu daal yow daal jullit nga nag war na nag boo demee ba doon muskalaf nga daal di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu lu yàlla te yonti yàlla muhammad ndawam la ñu ne al istixaam bil jinaan nee na tamit nga gëm ci sa xol njub ci sa xol nee na mooy lan al mudaawamatu mooy nga sax al mudaawamatu mooy nga sax al mudaawamatu mooy nga sax ala sidixi ci dëgg nee na boo bëggee xam lan mooy ngëm ci xol nee na mooy nga sax ci dëgg ndax yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu lima taqulu maa laa taf'aluuna kabura maxtan indallaahi an taqulu maa laa taf'aluuna nee na yéen gaa ñi gëm ñi lan moo tax pourquoi ngeen ni wax lu nga xamante ne du ngeen ko def te nag bàkkaar boobu mag na lool bàkkaar bu rëy la di wax loolu def kon nag yal nañu ci yàlla musal ci barki yonent ci yàlla muhammad mbokk yi ñu ne al istixaam tamit am na buñ ne bul nafsi istixaam bul nafsi mooy lan ataatu wal ibadatu mooy nga topp
yàlla nga topp yàlla tamit di ko jaamu boobu mooy istixaam bi nafsi ndax woykat ba dafa waxoon ne an nafsu ka tiflun in tuhmiluhu sabba ala xubbirida wa in taftimhu yanfatimu nee na bakkan daal dafa mel ni xale rek dafa mel ni xale nee na boo ko tàmmalee nampu nee na day màgg rek di nampu waaye tamit boo ko feralee rek mu fer kon nag bakkan moom da nga koy tàggat boo ko tàggatee yàlla mën naa def la nga ci bëgg nga am ko waaye boo ko boyalee tamit day nuur ci bàkkaar rek mbokk yi xam naa te yonent bi waxoon na ne saxaaba mi ku nekk bu ngeen xoolee ñoom ñëpp ku nekk li nga andi xaw naa wuteeg lu sa morom wax waaye nag ci lislaam lañ ko teg ndax yonent bi moo waxoon asxaab yi kënu jóomi bi ay him ihtadaytu muhtadaytu sama saxaaba de danoo mel ni bidéo kenn ku ngeen ci roy rek mu gindi leen ba andi leen ci man kon mbokk yi xam naa foofu la ni yem ak yéen ci Étoile TV di leen jox dig daje ba beneen yoon di ci ànd ak Oustaz Alioune tamit bii di ñëw di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.